asalaamaaleykum yéen mbokki taaliba yi mbokki jullit ñu ngi leen di siyaar jox seen wàccuwaay yéen ñëpp wax nag kilifa gii suñ seex mi daa jóg ngir dimbali leen yéen jaam ñi nga xam ne yéen a nekk ci tolof mu dimbali leen ci lu yomb dafa leen si xewal ci lépp nag waaw dafa leen si xewal ci lépp di wax ne mbirum lasraar bi ñu def moom ci sonn di ci yëngu jaral nañu lu nekk moo tax ñu yaakaar ci am lu nekk ba tax na daal képp koo ma jafe-jafe àdduna boo ñëwee ci ñoom suñ borom mën na laa dimbali te gi la yooyu jafe-jafe lu mel ne ku ñàkku dépasse suñ borom boo ñëwee fii suñ borom mën na la see dimbali ku bëgg am jëkkër ku bëgg am soxna ak soxna soo xam ne daa bëgg pëyam ci tëju kooku mën nañ ko si dimbali ak góor gu am daa bëgg awraam yokku loolu lépp suñ borom mën nañ si jàppale ñu dimbali la si ci kàttanu borom bi ci doole alxuraan képp comme naa bëgg a tukki te boo tukkee bëgg am dara it man la ci defal lépp ci alxuraan rek suñ borom jàppale la ci ndax suñ borom moom yor lépp maa huwa sifaan waraam ma la wax alxuraan wàccul